mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawal Info TV maa ngi leen di nuyu mbokki nag njiitu réew mi di président Macky Sall dafa yëkkati ay kàddu ñaawlu violence bi am Tëngéej wax ne état bu Sénégal dina jël ay responsabilités am violence bi am nag ñun ñëpp ñoo ngi koy naqarlu waaye dañu gis ne président Macky Sall ci lim bind moom ma ngi wax agression physique ak yàq loo xam ne moomeelu askan bi la kenn mënu ko nangu waaye président Macky Sall moom ci boppam dafay def agression morale ndax bu agression physique amee tamit agression morale am na te président Macky Sall fan yi ñu génn def na li nga xam ne mooy agression morale. agression morale mooy recevoir Djibril Ngom ci palais bi palais de la république loo xam ne moomeelu askan wi la ndax moom ma ngi wax président Macky Sall ma ngi wax yàq moomeelu askan wi waaye palais de la république sunu moomeel la président Macky Sall nag man jàpp naa ne dafa encourager Djibril Ngom te encourager Djibril Ngom mooy encourager banditisme mooy def apologie de la trahison mooy tamit encourager ay tappale ndax tey par exemple tey président Macky Sall ay nit ànd nañoo moom ay at mënuñu ko toog ak moom lu dul seen ko te ñooñu daj nañ lu ne ci moom Djibril Ngom mi nga xam ne tey dafa def ay tappale def ay ñaawteef mën nañ ko tuddee ñaawteef président Macky Sall recevoir ko ci palais boo xam ne ñun ñoo ko moom ñu dénk ko réew mi moom tam mu jël sunu temps di si recevoir koo xam ne tey kenn bëggul am doom ju mel noonu ndax président Macky Sall bëggul benn doomam mel ni Djibril Ngom moom nañu waxante dëgg ndax Djibril Ngom li mu def dafa bokk ci li yàq société mu mel ni président daf ko ci encouragé kon ñun jàpp naa ne xale yi bu ñu defee agression physique moom dafa def agression morale même vrai que ñoo ngi ñaawlu agression physique bi xale yi def mais moom président tamit ñoo ngi ñaawlu agression morale bi nga xam ne def nañu ko def ko képp koo xam ne waajuru xale nga violence nag dafa bëri li nga xam ne mooy ay façon ndax jàpp naa ne tey ñu bari nee nañu xale yi dañu amul liggéey ndax xale yi bu dee amuñu liggéey tamit responsabilité bu baree bari ci ñi ñu dénk réew mi la ndax réew mu mel ni Sénégal ñu ne ñu ëpp ci askan bi ay ndaw lañ yow njiitu réew mi yaa war a góorgóorlu ci sa ndaw yi réew góorgóorlu bi si njëkk nag nga fexe ba nga xam ne loo wax ndaw ñooñu gëm ko beneen nga ba fexe ba dundal confiance sa diggante ak ndaw ñooñu noonu beneen bi tamit nga fexe ba dundal espoir sa diggante ak ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi mais liñ gis ci Sénégal jamono ji ndaw ñi ñoo fi ëpp mais ndaw ñu baree bari amatuñu confiance ci ñi ñu jiite beneen bi ndaw ñu bari amatuñu espoir ci fi nga xamante ni tey moom mooy réew mi léegi ndaw ñu baree bari liggéeyuñu kan mooy responsable ci mbir moomu ndax am na ndaw ñoo xam ne tey ñoo ngi ci àll bi di bay mbayum noor ay soble pomme de terre ak supame ak yooyu ñooñu est-ce que état bu Sénégal encouragé na leen est-ce que taxaw bi mu leen waroon a taxawu na leen ko si ay infrastructure de conservation ndax bëri na ndaw ñoo xam ne amatuñu yaakaar ci mbay mi ndax taxawaay bi ci état bu Sénégal waroon defu ko ci ana ndaw ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci géej gi ndax tey barki Dembo Ndiaye dégg ngeen pêcheurs yi ñoom ñuy wax ne bateau chinois yi presque lañ jaay géej gi ndaw ñu bari fi mu ne nii mënatuñoo dugg ci géej gi ndax tumuranke nañ responsabilité état bu Sénégal ñaata étudiant tey ñaata nouveau bachelier ñaata élèves ñoo jàng ba am bac ñu sacrifier leen mënuñoo inscrire ci université yi ñaata étudiant lañ jëloon tey dugal leen ci école privée yi ñu mujj dàq leen foofu di leen ping pong kon ñaata nit ñoo jàng ba pare ñu sacrifier leen ñaata nit ñoo nekkoon ci géej gi doon fa liggéey jamono ji ñuy dund ay jafe-jafe ñaata nit ñoo nekkoon ci àll bi doon def élevage doon sàmm léegi kaaraange amatuñ ko ci àll bi ba ñeme faa yar ay jur kon léegi lan ngeen bëgg njàng meeg njàngale mi ñëpp gis nañ ni nga xamante ni la mel ba nga xamante ni tey ñu bari seen njàng yàqu na responsabilité état daf ci engagé est-ce que wut na ay professeurs yu doy est-ce que abri provisoire yi saafara am na si est-ce que conditions yi nga xamante ni moom la jàngalekat yi waroon a nekkee nañ ko est-ce que suñu université yi ni mu waroon a mel noonu la mel barki dem moo njaay dégg ngeen Bambey la fa xew lekk ga fa étudiants yi lekk bis bi yàlla saak yéen a ngi dégg étudiants yi ñuy ñaxtu seen nekkin woo xamante ni dara baaxu ci étudiants yooyu nan lañ mën a jàngee njàng mu normal ñi nga xam ne ñooy jàngal élèves yi si njàng mu diggu doomu mi ñooñu timit état bu Sénégal jàppalewul jàngalekat yi ndax fi mu nii sax ñoom ñoo ngi wàcc dem ci ab grève
waaye nag bu loolu lépp passé tey ñi nga xamante ni tey jànguñu responsabilité état daf ci engagé wu ndax nag agression ak violence weesuwul sax 2012 yoroo ñaari salaamaaleykum 2021 bii nga bëgg fee yor àdduna ak li si biir bëgg fee yori milliards loolu fan la mën a nekk agression foofu la commencé loolu mooy agression morale ndax tey par exemple tey fii ci Sénégal gis nañ ne li tax sax ñu baree bari seen xel nekkatul ci jàng mooy état bu Sénégal moo encouragé wul éducation ndax li tax encouragé wul éducation da ngay gis koo xam ne dafay nekk si koñ bi jàng na ba am ay diplôme mais bu état di recruter du ko recruter day dem recruter koo xamante ni yaayam day politique wala baayam day politique wala baayam day politique yow mi nga xam ne jàng nga ba yor say lijaasa au lieu que état bi recruter la day dem recruter koo xam ne ay mbokkam dañuy politique yow ñu bàyyi la ci koñ bi. léegi bu ñu la bàyyee ci koñ bi xale yi nga xam ne ñooy jàng romb la ci koñ bi ngay taal sa attaay wala ngay def beneen liggéey wala ngay def jàng au lieu que ñu recruter la nga liggéeyal réew mi mais leneen ngay jéem a def xale yi nekk ci koñ bi dañ naan kii de jàng na ba amee lijaasa waaye bi état di recruter da ko fee bàyyi dem recruter koo xam ne yaayam day politique te kooku sax yorul ay diplôme loolu bokkul ci encourager li nga xamante ni tey moom mooy éducation beneen bi nga xamante ni tey moom moo ci am mais xale yi nga xamante ni jànguñu est-ce que xaalis bi ñu waroon a jël lépp def ko ci éducation est-ce que def nañ ko ci éducation ba mën a jàngal xale yi correctement est-ce que xaalis bi ñu waroon a jël dëgg def ko ci pêche est-ce que def nañ ko ci pêche bi ba ña nga xamante ni tey ñoo nekk ci géej gi mën a liggéey correctement xaalis bi waroon def ci agriculture est-ce que def nañ ko ci agriculture si jiw yi si ñu waroon a dem est-ce que si ñooñu la dem est-ce que ministère bi ñu dénk wàllum emploi ñan lay former ñan lay tàggat financement yi ñuy wax ñan lañ koy jox est-ce que ñi seen yaay di politique wala ñi seen yaay di politique est-ce que du ñooñu kese la ñuy jox ay financement kon su ko defee équité ci boppam moo amul ci réew mi te ñàkk équité fu mu am violence foofu la commencé ndax ñi nekk ci monde rural bi dafa mel ni ñi nekk ci biir ville yi ñooñu ñoo leen gën a am sañ-sañ ci faju ñooñu ñoo leen gën a am sañ-sañ ci li nga xamante ni mooy ndox mu sell wala ñooñu moo leen gën a am sañ-sañ ci sécurité wala leneen ak leneen dama jàpp ne même ci biir assemblée nationale ñaata yoon ngeen fa gis député yi di saagante ak di xeex ak xuloo xale yi leen di seetaan nag xale yi leen di seetaan député yi xale yi dañuy déglu rajo yi di seetaan télévision yi fii am na ministre boo xam ne ay nit ñoo dem ay magistrat of nag dem seete ko bëgg ko enquête mu yëkkati kàddu yu ñàkk war ma teg ko ci seen der loolu tamit ci violence la bokk ci agression la bokk beneen bi nga xamante ni tey am na mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall da ngay faral di dégg ñëpp di ko wax ne boo àndee nguur gi loo def dara du la ci fekk boo àndute nguur gi ñu dal sa kaw ñi war a voté ñu ne leen du ngeen fi voté ñi war a am carte d'identité ñu ne leen du ngeen fi amee carte d'identité mais loolu ci violence la bokk beneen bi jox ñu fichier électoral bi dañ ko war a xool nga ne leen duma leen ko jox mais loolu ci violence la bokk RTS gi nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk au lieu que mu jël couvrir loo xamante ni tey kii jàmbat ndox RTS du ko couvrir kii jàmbat courant RTS du ko couvrir te pourtant ñoo bokk yam ci RTS ki nekk ci opposition bi RTS du ko couvrir te pourtant ñun ñoo bokk ci yam ci RTS mais loolu ci lan la bokk loolu kenn xamul ci lan la bokk loolu nañ ko wax beneen bi nga xamante ni tey moo am ba des mooy ci mbirum violence président Macky Sall def na fi tournée am ñum àndal ñii tudde leen ay nervi ñuy dóor ay nit ñu seetaan leen mais loolu ci lan la bokk beneen bi mooy day am luy xew ci réew mi lu ne weng te duñ ne kii mooy coupable événement marché yi lan moo fi xew est-ce que état bi ubbi na ci enquête ban taxawaay la ci def est-ce que nee nañ kii mooy responsable li xewoon tey Demba Diop ña fa faatu woon kan mooy coupable